maa leen di ziar maa leen di ziar sama gars yi maa leen di ziar leen di nuyu bu baax a baax a baax ci dimanche bi 17h heure de Paris 16h Sénégal heure bu baax bi maa ngi leen di ziar xaw a tawat tuuti mais dama ne foog ma jàkkaarloo ak yéen dimanche bi moom su ma tawatee sa foog ma naan garab ñëw jàkkaarloo ak yéen waaw kay cooki fin lañ ne aso final ma ne ko aso final lañ ne gars yi maa ngi leen di ziar leen di nuyu bu baax a baax may leen ma tuuti. Aram Bigué Ndiaye maa ngi lay ziar l'ambassadeur Oumar Wade maa ngi lay ziar ku dugg partagé maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax ma xool live bi est-ce que voilà donc gis naa ko maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax ku dugg partagé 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 oh lumière jour maa ngi lay ziar oui Djily création maa ngi lay ziar Djily création maa ngi lay ziar maa ngi lay ziar maa ngi lay nuyu bu baax a baax Djily création vraiment leen di nuyu bu baax ku dugg partagé seeni bu ñëw maa ngi lay ziar nuyu naa la rajo diaspora ëttu Sénégal dama nekk ci combat moo tax mais maa ngi leen di nuyu waa ñoom aaw waa Libi sama rakk yu baax yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax yéen ñëpp mais dama nekk ci xeex rek gars yi donc mun naa ko expliquer fii dëgg dafa nëbbu maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax lépp bu xees maa ngi lay ziar également tous les activistes républicains Mame Mbaye Saliou mi ngi seetaan Maman Nafissatou Diallo maa ngi lay ziar bu baax a baax vraiment moom aussi elle est à fond dans ce combat Fatouche Bal ndeysaan maa ngi lay ziar bu baax a baax Fatouche vraiment je te suis avec beaucoup d'intérêt tous les activistes républicains maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di nuyu également aussi le duo de choc kii di Anita Diop ak it Bah Diakhaté a fait un excellent live sànq laa ko seetaan sànq rek laa ko seetaan jeexalaguma ko mais un excellent live sur le certificat médical mu nekk live bu extraordinaire macha allah il a tout expliqué donc di ko nuyu bu baax a baax Bah Diakhaté def liggéey bu am solo ndeysaan vraiment activité publique kon mën nañu ko waxee di nuyu ñoom ici c'est Dakar Conviction ñu am page yu am doole consacré ko ci combat bi dem ba jeex on est unis et c'est ça c'est ce dont on a besoin Pape Thiam ndeysaan chaque jour mi ngi ci xeex bi jamais mu xaddi man aussi je suis vraiment trop fière de vous Modou Bousso Seck aussi maa ngi lay ziar Badji Dollar maa ngi lay ziar ndeysaan vraiment kontaan naa su ma leen gisee damay kontaan Khadija Diémé Atijani Adiza Maki également maa ngi leen di ziar bu baax a baax donc je vous suis avec beaucoup d'intérêt ñu ngi ci assaut final kon tous unis et puis on va gagner donc soit on gagne comme ni ko Adji Sarr mu sell mi di waxee Adji Sarr mu sell mi te Pastefu waaw kay léegi sama yaram tàng dama feebar waaye xam nga bu ma kii rek sama yaram day tàng noonu bu moteur bi commencé di dem waaw kay jour bu baax bi tàmbali na moom la ñu nekk ni muy dimanche waaw kay heure bu baax bi kon nag gars yi ma jox leen tey sommaire bi xam ngeen ne tey Mame Mbaye Niang ministre Mame Mbaye Niang dafa war a def tey instant bi nii temme sax ci après midi bi benn point de presse xam ngeen ne le 2 février donc dafa porter plainte kii di Oussou Bébé donc Ousmane Sonko le 2 février war nañ taxaw fële ci tribunal correctionnel defe naa ne Ousmane Sonko si t'es garçon tu dois aller répondre bul amul jiixi jaaxa ne fais pas de dilatoire donc le 2 février Oussou Bébé Ousmane Sonko war na nag wuy ji nawleem parce que tamit daf ko waxal lu rëy moom it mu taxaw devant tout le monde ne dama lay porter plainte la nga wax fan nga ko teg bu fekkee ne indi nga ay preuve man Mame Mbaye Niang man ministre man damay tekki sama ndombol tànk dem comme ça gars yi ñu téye ko xam nga kooku dafa gore bu mu la gën a gore waaye yéen a bokk Sénégal te yow da nga bëgg yor réew mi Oussou Bébé Ousmane Sonko le guerrier yow yaa xam lépp yaa mën lépp yow guerrier nga yow kon nag da ngay dem wuy ji bu ragal bul xof kon nag Mame Mbaye Niang tey
di ngeen ko gis tey jii point de presse am incha allah jàkkaarloo ak askan bi am lu mu aussi xibaar yu mu leen di baaxee tey jii également xam ngeen ne mooy meetingu waa Ousmane Sonko waa Pastef meetingu xoxalaate xuuxalaate voilà wala ñeneen ñi ne ko meetingu tàggatoo mais on va dire meetingu xuuxalaate et je vous dirai pourquoi. alors donc bu ñu jógee ci loolu sama gars yi dinañ ñëw ci plainte Adji Sarr dafa porter plainte Cheikh Bara Ndiaye porter plainte également tout le groupe Walfadjri dinaa ñëw également parce que ñu bëri dañ ma koy laaj également plainte bi ma def Thiaba également fuñ ci tollu donc Thiaba porté naa ko plainte yaayam daf ko porté plainte man ni ma porté ko plainte journalistes yi nag am na ñu ngi xam ne ñu ngi naan dañ ko defee au parquet non peut-être amuñu information bi Thiaba téye nañ ko mi ngi arrêté nañ ko mi ngi prison mi ngi kaso depuis quelques jours fële ca camp pénal bu Liberté 6 ca kaso jigéen ñi foofu la nekk lu jëm ci sama plainte personnellement donc gars yi dañ ko extraire donc déglu ko parce que vous m'avez demandé des informations parce que ni ma accusé ñu bëri def leen metti da ngeen vous me demandez des informations que je vous dois des infos donc moom Thiaba dañ ko génnee prison déglu ko par rapport ak plainte bi ma ko plainte pour diffamation moo ma fi tuumaal noonu nag bañ ko dégloo ba pare téye nañ ko déféré nañ ko on va dire il est en garde à vue dafa war a dem gisante également ak it procureur pour mu déglu ko moom mii di Thiaba par rapport ak sama plainte man sama bopp mais même bu dul loolu xam ngeen ne yaayam daf ko boole ak cybercriminalité ba buñ ko arrêté képp koo xam ne journaliste nga te am nga xel am nga culture générale muus nga te xam nga nu liggéey bi di demee la moindre des choses c'est que buñ ne porté nañ ko plainte cybercriminalité moo ko jël si war nga xam ne cybercriminalité sa maman sa mère Fouta Tampi donc porté woon na ko plainte te plainte bi cybercriminalité la donc loolu ça va de soi donc li mu nekk camp pénal Liberté 6 c'est par rapport ak plainte yaayam moo tax man comme dama ko plainte ñu génnee ko pour mu ñëw également wax li mu moo waxal man fan la ko teg quelles sont ses preuves man leen rek laa soxla moom mooy bu ñu eggee tribunal mu génnee ay preuves am voilà donc gars yi dinañ ñëw donc aussi ci meetingu xuuxalaate bi ñëw ci stratégie Ousmane Sonko bu bees bi procès wala fitna donc dinañ ko décortiquer nag décortiquer ko jot ngeen ay audio également yenn patriotes yi nee nañu ñu ngi def seen testament waaw ñu ngi def seen testament ñoom dañuy dem xare ji ñoom dañuy xare Badar te ñoom xam nañu ñoom buñ ci desee waa dégg naa sa benn audio est-ce que du ma leen tegal audio bi ñoom buñ ci desee waa am nañu ay bor nee na ñu ngi dënkaane noonu ba ma ko njëkkee dégg sama xol dafa tooy parce que je me suis dit ndeysaan c'est des gens qui sont tellement ignares xamuñu mun bu demee xamuñu waa ji ñu ngi nar a sacrifier seen life ñu ne ma non ndekete affaire bi du loolu c'est des gens ils sont vicieux affaire de xuuxalaate la affaire de sénégalais yi nañ xam ñu fu ñu tolloo dañuy bluff dinaa ca ñëw bu ci kanamee léegi donc opération xuuxalaate tey nag mooy meetingu xuuxalaate bi pour wane ne ñun mbooloo la ñu bu ñu jógee dal ci kaw Macky Sall président Macky Sall dinaa ci ñëw léegi stratégie donc Ousmane Sonko ak it waa Pastef war ngeen ut plan B ndaxte xam naa ñenn ñi yëg nañ ko mais dama leen koy fàttali rek mun na nekk aussi révélation pour ñenn ñi mooy on a des am nañu am sextape pour Ousmane Sonko naa ci ñëw bu ci kanam léegi lii fuñ koy waxee waa Pastef ut leen plan B. voilà donc tey moom live bi du gudd parce que damaa dañ kumpa man bëgg naa xam meeting xuuxalaate bi fan lañ ci toll bëgg naa déglu aussi Mame Mbaye Niang waaye foog ma jox leen yu xorow yu neex waaw kay Sonko tu es cerné Sonko tu es fini Sonko buy wax rek di neexal làmmiñ naan ay waaw moom keñ dënk naa sama bopp yàlla xam ngeen ne sës na xam ngeen ne xale bu góor bi sës na amatul pexe dinaa ca ñëw ci sommaire bi rek laa toll ñu ne certificat médical bi donc j'en ai parlé donc tout à l'heure ak Bah Diakhaté un excellent live encore une fois gis ngeen également démb maa ngi c'est un documentaire bu livre Cheikh Yérim Seck bi ci Sen TV mu génne également wax yu am solo révélation yu am solo parce que nee na moom mi di Ousmane Sonko essayé na gisanteeg président Macky Sall ba sonn ci noonu ñun xam nañ ne c'est un faux type xam nañ ne nitu intérêt la
xam nañ ne gëmul Sénégal boppam rek la gëm mais loolu daf koy firndeel day firndeel ni Ousmane Sonko mu sell mi loxo mi dafa set moom Sénégal moo ko ñor changement révolution ñu ànd ak moom te xam nañ ne ay sos la que day fenn ay feni neen la xam nañ ko waaye lii da koo firndeel am na ay mbir yu xoromu yoo xamante ne ni mi ngi ci documentaire bi ak ci biir livre bi dafa xoromu foog ñu teg ci suñu baaraam ngir mun a xam nit ki comment il est machiavélique ce Sonko comment il est dangereux ce gars là dinaa ci ñëw bu ci kanamee léegi foog ñu décortiquer loolu. bu ma jógee ci loolu procès bi nag ma da lancer un appel donc aussi yéen ñëpp lancer un appel à l'état du Sénégal ndax état kenn du ko bett ñaari yoon te Ousmane Sonko daf leen challenger ok dafa nar a résister la wax waa parce que dañu nar a résister te Ousmane Sonko mii ñu xam ñun bëggul dem procès waaye su boobaa di xamal ne yow tu vas être humilié ndax dinañ la nguufaan ba fan nag nga paree dem yow ndax pare nga def yow jaay sa bakkan il est prêt à tout te il faut que aussi des deux côtés muy ñun ak moom ak seen côté ñun aussi qu'on soit prêt à tout qu'on aussi ñu teel a gàttandoo yenn yi pour l'opinion nationale moo tax na ñëpp xam foofu laay tàmbalee na ñëpp xam ni Ousmane Sonko jamono ji kenn soxlawu ko faat kenn soxlawu dara xosi ko là je le dis à tout le monde ñu bëgg su ma sañoon ñëpp relayer loolu état bu Sénégal muy ñun ñëpp kenn amul intérêt Adji Sarr ñëpp kenn amul intérêt dara xosi Ousmane Sonko lii lu leer la ndax xale bu góor bi dafa pare il est prêt à tout parce que bëggul dem procès te xam ne lu tax bëggul dem procès te am na lu bari loo xam ne daf leen koy nëbb yéen waa Pastef ñi muy àndal ñu bari am na te ne xamuñu ko ci moom buy feeñ ci procès bi moom yàqu na ba faw kon il est prêt à tout Ousmane Sonko su ma nee prêt à tout rek lu ngeen xalaat loolu la te il est vicieux dina def tout pour piéger l'état du Sénégal pour ñu jël lépp retourner ko ci état bu Sénégal moom bu ngeen fàttali ko ba muy wax oote appel mortel combat ne woon na moom buy daanu président Macky Sall aussi aura les mains tachées de sang moom bu naree daanu day suuxal ñeneen il est machiavélique il est cynique il est dangereux ce gars ñu bendal ko plainte Cheikh Bara Ndiaye apparemment dafa jënd glace toog ca waa Pastef ñu ngi rey seen bopp di xataraay di ko yekk yu mel ni xeme kon il se peut sax mu ñëwaat ci télévision di gandu di jaay guerrier waaye la nga wax man vidéo bi ñu ma yónnee nga ne waxoo dara lu ñaaw mosoo ko saaga xaw ma lan ak lan mosoo def lii mosoo def la de ak ñoom Anita vaar nañ la def naa ak ñoom Fatou Baal vaar nañ la vidéo yaa ngi fi am na benn vidéo rek moom laa lay wax yow Cheikh Bara Ndiaye benn vidéo rek benn audio rek moom laa déglu te boobu rek war nga ci mën a expliquer wu yaa ngi wax ci la liste des 16 personnes yi nga xam ne nee ngeen yaay ci audio yi Adji Sarr dafa leen tudd nga ne 16 personnes yooyu Adji Sarr nee na dañ ko tëddee man de ci audio yi dégguma ci benn yoon audio yi ngeen xam ne da ngeen jël fii coupé fii monté fee collé même ak seen coupé ak monté copier collé bi sax dégguma fu Adji Sarr ne diw ak diw daf ma tëddee moo tëddee bi de dégguma ko ku ko dégg bokk ci suñu tim nga message ma yónnee ma vidéo wala audio dégguma ko bu dee nag yow yaa nekkoon ak Adji Sarr xam ña ko doon tëddee tur yi fekkee ko nekk ca biir chambre ba Cheikh Bara Ndiaye diffamation la nag jàngoo de xam naa ni jàngoo Cheikh Bara Ndiaye waaye nag Cheikh Bara demal nga laajte say avocat ak ñi jàng droit ñu wax la lan mooy diffamation Cheikh Bara di nga génnee di nga gokke say preuve yow Cheikh Bara Ndiaye mani la nga wax ne dañ ko doon tëddee xale bu jigéen bi Adji Sarr mu sell mi te Pastefu nag foog nga génnee nag preuve yi Ndiaye baarale foog nga génnee preuve yi bàyyi loolu doo la ci génnee donc loolu diffamation ku ñu ko dóor boo génnewul preuve ci foutu foofu rek laa yem ak yow waaw Walfadjri ñi ngi pàcc ña ngay lappi nag man du ma wax ak benn bojo dëgg neex yàlla aw ma sax seen jot xeex bi dañu nekk ci pandaw ja man ay animatrice ay yenn espèce u nee nañ journal du aw ma seen jot du ma leen seetaan yàlla xam na ni du ma leen seetaan man aw ma télévision Sénégal man maa ngi ci YouTube bi ak Facebook bi
réseaux sociaux yi lépp loo ñoom Fatou Bal ñoom Anita Diop ak gars yi activité publique ñoom ici Dakar ñoom Convict Ñaa lu ñu partagé ma xool bu dee lu ñu kaa bu ñu intéressé ma dem YouTube xool ko waaye man duma leen seetaan waa Walfadjri groupe Walfadjri man Cheikh Niass laa amal affaire ba may animé mu nekk xale bu ndaw def tànki ne ñu di ma seetaan tax daf maa faawoon PDG bi laay wax de waxuma ak yéen duma seen moroom duma ak yéen lépp lu may soxla foofu ca Walfadjri Cheikh Niass laay waxal duma ak yéen de gone yi ba may nekk Walfadjri man ak ñoom Jules Diop def naa yi ngeen di raam de duma seen moroom duma ak yéen man su may wax groupe Walfadjri laay waxal groupe bi de laay waxal lu jëm ci kaaw Adji Sarr ñu jëm ci procès duñ leen mayti lu mel ne trafatal ay ni lépp lu ngeen di wax seeni plateau na leen leer tànk ak tànk mag ak mag duñ leen may lu mel ne trafatal ay ni groupe bi laay wax de waxuma si bojo yi ñi nga xam dañ leen di wax loo ngeen nekk ay perroquet ñu leen di wax loo waxuma ak yéen seen yenn responsable yi nag nga xam ne ñoom presque dañoo bokk ci bureau politique bu Pastef ñooñu tamit lépp lu ñuy waxati tamit na nekk loo xamante ne nañu ngeen boo seeni preuve ndax ñun am na lu ñu xam dañoo waxagul rek ndax waxoon naa leen ko fi ma leen koy fàttali Ousmane Sonko non bàyyi leen ba ci kanam ba ma ñëw ci point boobu mais juste rek jàppale ne Ousmane Sonko dafa am ay journalistam yu mu tànn surtout nag ñi nga xamante ne waa sud bi lañ Casamance mu tànn leen Babacar Touré ak ñeneen ñi copte leen pour xeex bi mais loolu dama ko ñëw ci beneen point bi la mais juste xamal leen ne journalistes yi collaboré ak Pastef journalistes yi di collaboré ak Ousmane Sonko on a vos noms on a la liste presque ci bureau politique bi ngeen bokk kon Walfadjri ñun ak yéen la ba géej gi fer dara du yomb ñu continuer du ay menace ni rien dañuy waxtaan ku nekk am nga droit wax sa xalaat da ngeen toog seeni plateau seeni décor yu ringard man su ma bëggee décor bu rafet xool ko Sénégal 2STV laa jëma waaw décor yu nice parfois sax léeg-léeg TFM tarxas xam nga def décor yu rafet mais yéen vous êtes ringard seeni décor yoo xam ne yu old fashion ay nit yoo xam ne amuñu charisme da ngeen yàq Walfadjri nekkatul Walfadjri amuñu charisme dañuy wax nga mel ni yaa ngi nekk grand place mel ni nekkoo ci télé man seetaanuma leen man yëngaluloo leen man groupe bi laay waxal ak ñi nekk ci ginnaaw di leen financé billaay ba ñu ñëw ci yéen dañ leen a talagul nag bés bu ñu leen talee bu beneen xeex la bu ñu paree ci Sonko ñu bennal ñenn ñi nag ñu continuer donc ñu ñëw ci point de presse wax naa ci Mame Mbaye Niang donc instant bi nii cet après-midi mi ngi nekk di point de presse Mame Mbaye Niang ngeen suivi ko bu baax nag dossier bu mu maîtriser la te Mame Mbaye Niang du bàyyi dara mu set te di ngeen ne Mati waxoon na ko te dossier bii nii rek moom mii di Ousmane Sonko mun nañ ko ci condamné ba du bokk de présidentielle 2024 te bu Mame Mbaye Niang paree am na ñeneen ñuy ñëw ak yeneen i dossier Ousmane Sonko tu es cerné de partout xam nga da ngeen di seetaan samay live pour yenn yi bu ma koy génnee ngeen mën a gàttandu waaye man yàgg joow laa dama leen di jox yenn biscuit yi rek mais duma dugg ci détail bu Mame Mbaye Niang pare Ousmane Sonko yeneen i dossier mu ngi lay xaar te dinañ ko waxtaanaat yow doo bokk 2024 waa Pastef ut leen plan B su ngeen bëggee seen bopp ut leen plan B ñu continuer ma dégg ne gis ay émission foofu sax dañ ma ñaan ne ma Mati am na ñoo xam ne jaru sa nga ci appesanteur di sonal sa bopp daal jaru ko kon ñun su dañuy focus kenn duñu divertir dañuy focus ci kan ci Ousmane Sonko ak procès bi benn nit dootuñu nekk naan mu ngi ñu jéem a déstabiliser wala yu demee noonu mënul nañ ko sax kon ma ñëw ci la stratégie de Ousmane Sonko et de Pastef Ousmane Sonko gis ngeen ci point de presse bi passé en parenthèse balaa ma koy fàtte ma ngi lancer un appel et je sais que l'État est prêt ndax suñu sécurité ci seen loxo la nekk l'État est prêt moo wax ko ma répété waat ko
état kenn du ko bett ñaari yoon te Ousmane Sonko daf leen challenger. J'ai confiance nag ci suñu force de défense et de sécurité yi Maître Diop dinaa wax ci moom j'allais l'oublier ndax def na benn lettre bu am solo dinaa ci ñëw léegi suñu force de défense et de sécurité xam naa ne da ngeen pare vous êtes prête ma bëgg ñu rendre hommage suñu armée sénégalaise ndax Ousmane Sonko pare na pour lépp suy daanu sax mu Sénégal takk mais moom du daanu moom kese et j'insiste là-dessus may lancer nag un appel te xam naa ne sax xam ngeen ko état bu Sénégal fatt leen frontières yi waa ji dafa capable na coupable na ngir yàlla fatt leen frontières yi foofu rek laa yem kon ñu ñëw la stratégie de Sonko dafa ñëw wax gis ngeen ne Sonko sa dernière sortie nañu waxante dëgg rek dans son regard on sentait de la peur ñëwul genre on va résister on va faire ceci dinañ def lii dinañ def lële non dafa ñëw di yërëmtalu ñëw teg les faits waxu fi dara lu bees na ñëw teg les faits commencé Maham Diallo comme Maham Diallo voilà moom moo jox décision bi moom la ñuy ni ko ici c'est Dakar di waxee moom la ñuy diw bër bi commencé di ko xas et tout di ko menacé loolu moom on a l'habitude ku deful lu mu bëgg rek dañ lay menacé ci complot bi nga bokk loolu c'est déjà connu mais dafa xam sénégalais muy mën ak keneen dañoo émotif on est toujours dans l'émotion donc mu ñëw naan sama mbir yëpp ci yàlla laa ko teg waaw man kañ jaam laa boo xamante ne nii damay def ay erreur dugg fi génn fii boobu mu ngi leen di jéem a dox seen maayin Ousmane Sonko la muy wax dara la ci gëmut may wax ak yéen de ñun dañ koo xam balaa ñu jóg di xeex ak moom dafa fekk dañ koo xam ñi ko xam bu baax gëmu ci tus yéen la bëgg a jël seen benn fibre yërmande bi pour que ngeen jóg ànd ak moom pour ngeen mën koo xeexal ndax nit bu jullite moom moo fi woote depuis le début léegi nag da koy jéem a bañ léegi nag boo waxee mu ne dama am ay défaut parce que dugg na ci guuta dans un trou ndax làmmiñam ak aussi ñi ko wër bëggoon construire une image sur lui autour de lui ñi ko gën a sànq bokk na ci ñi ko ngémboon te nekk fii ci diaspora bi te ma xam leen parce que ils ont essayé de faire la même chose avec moi bëggoon ma def comme seen genre Pape Alé Niang ci diaspora bi ñëw c'est-à-dire que dañuy jël sa image yóbbu la foo xamante ne ni yow c'est-à-dire que il t'idéalise c'est des gens yi nga xam ne ils ont travaillé sur l'image de Ousmane Sonko ñooñu ñoo ko sànq dugal ko ci góote goo xamante ne xamul nuñ ci génnee parce que moom defkat la kooba la te xam na boppam ñu ne ko Ousmane Sonko mu sell mi depuis 2017 après Libre Solution lañ commencé tabax image boobu fii la tàmbalee ci diaspora bi te ña ko tabax man je les connais muy law ba Sénégal xam nga moom kooba la te mënul ca oto ba ma ko gisee Paris ma gis gars yi ak nu mu mel ak bon buy wax ak man téléphone na muy mel ni xar ak di deedeelu ma gis ko Paris mu nekk genre grand seigneur prince et tout ma dugg ci oto ba ne ko waaw Sonko nii da laa ko waxee ma ne ko waaye yow Sonko yow moom yow tu es un prince maintenant tu es une superstar moo sama laa dafa rëy non man sax j'aime pas billaay mati j'aime pas vraiment culte de la personnalité sosi neen Ousmane Sonko moo fi def 2019 def fi campagne ñu di ko wone ndax communication la image muy julli arrêté campagne bi di julli ci tali bi moo fi jaay affaire de samay jabar dañuy muuru du ma nuyu jigéen moom Ousmane Sonko kenn saxalu ko leen moo ñëw ne gouvernement beeg état beeg politiciens yi fi nekkoon ñëpp ay saay-saay lañu amuñu valeur moo ko fi wax saxaluñ ko leen mu dem ba ci biir xam ne ba ci biir patriote yi xam nañ ne moo def na ci dugg na kaaf moom xam na ne ak Adji Sarr am na ñu ma wax carrément ne ma góor la def na waaye violé wul kon xam nañ ne defkat la koobara mu bëgg a génn nag ci loolu nan man mbindeef la damay def erreur c'est trop tard tu nous as vendu une autre image Sonko c'est trop tard ñu ne déetawaay Ousmane Sonko ñëw daal di ne moom day résister
jaral na ko lu nekk waa Pastef jóg ñoom it ñuy xuuxalaate di def xaar leen ma tegal leen audio bi may leen ma rek ma tegal leen audio bi may leen ma tuuti ma tegal leen audio bi ñu ngi xuuxalaate ne ñoom pare nañu pour dee dañuy taal Sénégal stratégie la pour que na marabu yu jóg na Sénégalais yi tiit su ko defee ñu teg procès bi ci suuf man ma leen di laaj et je vous le dis calmement ñu sottante xalaat peut-être que je me trompe maa leen di ñaan man Maty duma dara duma kenn citoyenne la comme yéen ñoo bokk suñu Sénégal ñu waxtaan te yàlla tax Ousmane Sonko sénégalais la même bu fekkee c'est un politicien c'est un citoyen sénégalais un homme politique mais un citoyen sénégalais Adji Sarr c'est une citoyenne sénégalaise di nit ak noppam un être humain mu ne Ousmane Sonko daf koo tooñ mu porter plainte comme ñëpp nu ñuy def dans un pays civilisé te mu am ci droit moom Ousmane Sonko moo fi waxoon ni pare na pour procès nañ dem procès moom dafa yàkkam ci procès dinaa teg vidéo bi aussi moom Ousmane Sonko moo ni woon pare na pour ñu dem procès mbir mi frenkulaayu mu jeex ñu dem ba ci biir dañu yaakaaroon ñoom ni duñu mës a am fit taxawal procès bi Ousmane Sonko tey jii nee na résistance ñoom waa Pastef nee nañu bu procès amee dañuy taal Sénégal ñenn ñi dem nekk ci télé yi dem ba naan procès bi dañ ko war a teg ci suuf parce que fitna lay yee mun nañu taal Sénégal ndax loolu c'est juste sama gars yi maa leen di ñaan est-ce que ça c'est juste est-ce que loolu jamono bi en 2023 est-ce que gis ngeen ko fenn ci àdduna bi ñu war a rendre justice ñu ne pour une personne pour sauver une personne parce que il a fauté xam na ne il a fauté il a fait une erreur parce que bañ na gàcce ñu ne bu ñu procès bu ñu defee procès bu amee gàcce benn nit bu amee gàcce dañuy taal Sénégal et nit dinañu dee est-ce que ça c'est juste est-ce que gënul woon moom Ousmane Sonko mu ne man homme politique la dama bëgg procès bi am parce que Karim Wade waxoon naa leen ko dama la koy waxaat Karim Wade ak Khalifa Sall bañ leen di condamné boobu réseaux sociaux yi demeewul woon nii Sonko tu as de la chance parce que réseaux sociaux yi fu nekk mi ngi jax-jaxi réseaux sociaux yi moo ëpp doole yenn télévision yi te vous le savez Ousmane Sonko ce dossier bi dafa rey 14 personnes cette affaire-là sur le plan international ñëpp a ngi teg bët Sénégal ndax cette affaire-là tey jour procès bi le journaliste sénégalais ak journaliste international bitim réew ñëpp ay ñëw imaginez la presse sénégalaise dina taxaw la presse internationale dina taxaw américains yi français yi ñëpp ay ñëw taxaw Sénégal say militants dinañ dugg ci biir tribunal bi toog sénégalais lambda bu bëgg a xam dinañ ñëw toog yow nga defe ne yow ak loolu dina ñëw tëñax-tëñaxee dossier bi xam ngeen ne mënta nekk xam ngeen ne mënta nekk mais day dox suñu maay la ñu def Macky Sall la ñu def Karim Wade la ñu def Khalifa Sall lañ ma bëgg a def justice bi c'est pas indépendante fii mënul nekk parce que y aura des témoins dans la salle ñëpp ils auront les yeux rivés dans ci Sénégal ak ci milieu judiciaire am na yoo xam ne wéy war na mbuus même buñ la bëggoon condamné ci neen mënul nekk te tu le sais mais parce que Ousmane Sonko xam na ni xale bi am na lu mu yor am na loo xam ne bu ko Sénégal yi xamee ci moom il est foutu te il est prêt bàyyi ci bii ak biiwu ñeneen sénégalais yi mais moom pour son image ak suturaam moom loolu bëggul mu feeñ loolu kese la may leen ma fàttali leen tuuti rek may leen ma tuuti ma may leen tuuti fàttali leen tuuti Ousmane Sonko moo ko fi waxoon bàyyi leen ma taal sama kii bi may leen ma tuuti rek ma taal lii waaye bëgg nañu ci ni mu gën a gaawee ñu dem ci procès ba may leen ma tuuti rek ni mu gën a gaawee
waaye bëgg nañu ci nu mu gën a gaawee. non Sonko foog nga waxaat ko foog mu ñëwaat. waaye bëgg nañu ci nu mu gën a gaawee. ci nu mu gën a gaawee ñu dem ci procès ba. nu mu gën a gaawee. waaye bëgg nañu ci nu mu gën a gaawee. Ousmane Sonko moo ko wax ci làmmiñam nu mu gën a gaawee nañu dem ca procès ba kon Ousmane Sonko ci diggante bi lan moo fi changé lu tax instant bi nee nañu léegi moom du dem nee nañu moom il n'ira pas au procès gis ngeen dans ci biir site internet yi ak télévision yi waa Pastef bu ñuy def seen interview nee nañu waa ji ñu ñuy préparer psychologiquement que waa ji du wuy ji ma tegal leen scénario bi Ousmane Sonko bu toogee biir këram ne du wuyu ji kottal sa Anna Diamanka kottal sa aawo kottal ki nga bëgg ca biir lal ba lañ lay fekk teggi ndànk loxo Anna Diamanka ne la ciix nguufaan la sànni la tribunal ma ñëwaat ca di nga xam ne état nga ko amal affaire mbir mi nekkatul mbirum président Macky Sall dama lay cax dee Ousmane Sonko tu as fait beaucoup de mal sur le plan international am na lu ci Cheikh Yérim Seck am lu mu junju Ousmane Sonko lii dafa dépassé sax mbirum Sénégal Ousmane Sonko sa biir kër lañ lay fekk nga kottu sa jabar sax yow bu la neexee bien que kottable tul leen yéen ñaar yow ak Anna mooy loolu may wax mu on passe kottal sa aawa wala kottal ku la neex dañuy naan ciix loxo yàlla dañuy naan ciix nga nekk en sous-vêtement wala culotte ñu ne la ciix nguufaan la ne la tay ca biir tribunal ba te boo xefee sax dañ lay tëye avant procès bi dugal la ndungu siin avant procès bi loolu dañ koy gëstuwaat ndax am na moment yoo xamante ne nii am na at jamono yoo xam ne foog ñu gëstuwaat ko lépp lu jëm ci mbirum crime parce que viol crime la kaso ba ngay jógee rëbës pour nga mën a ñëw tribunal yow am na nu muy demee yow da ngay fanaani rëbës nga door a dem tribunal mu lay neex mu lay naqari Ousmane Sonko di nga dem procès ku génn nag ci biti di lappi boo dee yaa ko teg sa bopp de ma waxaat ko Ousmane Sonko dañu yor say sex tape yow ak yeneen i jigéen maa ko wax fii tey ban annonce la nag ban annonce la ni tegal fii Ousmane Sonko li nga def lu bon tu as fait du mal à beaucoup de femmes tu as fait du mal à beaucoup de femmes pouvoir nag jaral la lu nekk moo tax Adji Sarr bés bu ñu paree ci lii Sénégalais yu bari amee ngeen ko njukkeel Adji Sarr bu ñu paree ci lii ba mu expliquer fi mu jaar yépp ñi koy xalab ñu bari tey bokku leen Pastef am na ñu koy xalab bokku leen Pastef di ngeen ci am kersa bés bu ngeen xamee xale bi lu mu dund lépp ndax am na yeneen i moroomam yu ko dund mais sañuñu wax ragal nañu wax ndax li nga xam ne métit bi ñu teg Adji Sarr ñoom jaralu leen ko elles n'ont pas ce courage là courage bi Adji Sarr am ces filles et ces femmes aujourd'hui ñeneen ñu ngi seen biiru néegu sëy elles n'ont pas ce courage là te gis ngeen jamono yooyu ñu doon xoqatal Adji Sarr di ko menace de mort di génnee ay photom di ko wili pande boobu ñu ngi bëgg mu dellu ginnaaw dëgg la mais boobu ñu ngi koy def aussi pour yeneen i filles yi parce que am na ñu pare woon pour wax jamono yooyu pour yeneen i filles yi ñu dellu ginnaaw bu ñu génn wax stratégie la woon ma ñëwaat ca Ousmane Sonko on a tes sextapes avec d'autres femmes te lii ban annonce la tu es cerné de partout muy Mame Mbaye Niang muy Mamour Diallo tamit dina la plainte ak yeneen i dossiers yu ñëw tu as fait beaucoup d'erreurs bu dee gor nga acceptel waa Pastef nga añu am plan B nga xeex sa xeex te bu suuxal Sénégal ma ñëw ci Maître Dior Diagne tey laaj bi tey du gudd gaay parce que dama dañ kumpa foog ma dem xoolu ji meeting xuuxalaate bu Kër Massar bi sama gaay kon xam nga leer na lii stratégie la procès wala ñu yee fitna procès
wala ñun ñu yee fitna ba ñenn ñi dem naan ñu ngi dënkaane seen bopp non bii foog ma tegal leen boobu aussi ñu door a jàll foog ma tegal leen audio bi may leen ma tuuti rek duñ teg foog ma tegal leen audio bi affaire de xuuxalaate la. sëñ Bara maa ngi lay ziar lu bari déglu ngeen ko mais nañ ko dégluwaat. di am ay kàddu yu ma la bëgg a dénk rek tam nekk lu dëggu ci man nag ñu ngi ci xeex bi nga xamante ni jëm nañ ci waaw fas yéene ma ci des ginnaaw benn yoon noppi ngir joxe sama bakkan noppi ngir dugg ci kaso tamit waaye nag bokk ci ak njaboot gu néew doole am na ay bor yu tegu sama kaw tamit te xam naa dinaa ko bind jox ko sunu waa kër waaye lii ma la koy dénk rek ngir confiance bu ma am ci yow bis bu ma demee ci combat boobu sama bakkan des fa maa ngi lay ñaan lii maa ngi la koy ñaan nga jàllale ma ko nga jàllale ma ko si patriote yëpp bor boobu ñu mën ma koo fayal mu tegg sama kaw bu ma duggee sama biir bàmmeel ndax maa ngi am yaakaar ne maa ngi am njort bu rafet ci sama borom ne xëy na dina ma jéggal bàkkaar yi ma seq ak moom maa ngi rafet njort bu baax a baax waaye lii dama la koy dénk ngir confiance bu ma am ci yow. ngi deel baat. bis bu ma demee jaxare boobu sama bakkan des fa bor yooyu ma am maa ngi lay dénk nga jàllal ma ko si patriote ñu dimbale ma fayal ma ko ba mu tëddee sama bàmmeel man a tàlli kii maa ngi la koy dénk sëñ Bara di ko tibbe sama xol laa ko tibbe lii maa ngi la koy dénk dama noppi ngir joxe sama bakkan te gëm ne lii bu ma ci dee si jihaad laa dee lii daal maa ngi la koy dénk ngir confiance bu ma am ci yow sëñ Bara di la ñaan bis bu ma demee ci xare bi des fa nag ma ko jàllaleel si mboolem patriote yi bépp bor bu ma am dinaa ko bind teg ko ndax dama bokk ci famille bu néew doole boo xam ne xam naa ne mënuñu maa fayal loolu waaye àq ji nga xamante ni mag sama diggante ak yàlla la maa ngi am rafet njort bu baax a baax ci moom ne dina ma ko jéggal bu fekkee ne des naa sax maa ngi ñaan yàlla nag jàmm am fi ba loolu lépp du am waaye nii ma gisee nii ñi fan jëm dañoo bëgg a toroxal Ousmane Sonko te loolu mënuñu koo seetaan dama pare ngir joxe sama bakkan pare naa ngir dem ci kaso tamit waaye lii maa ngi la koy dénk sëñ Bara maa ngi la koy dénk bu baax a baax. voilà donc ñoom ñooy ñëw di véhiculer audio yi ah ñoom ñoo koy tas et tout ça pour que gars yi jot ci pour gars yi xam nga xaw a tiit ak yooyu ah c'est des gens qui sont prêts à mourir dugg fi génn fii comme ni ma expliqué ah au tout début man sama bopp je me suis dit il y a des gens ils sont prêts à mourir ndeysaan lii ak lii ñu ne ma non dafa ndànk c'est du show c'est du théâtre ñii dañuy bluff voilà lii dañuy dox suñu mind tellement ils sont vicieux c'est-à-dire que waa Pastef du ñëpp mais ñenn ñi ils sont exactement comme Sonko c'est des manipulateurs ils sont vicieux un vrai danger pour ce pays-là ma defaat encore un autre appel sama gars yi ku nekk koñ ba nga nekk nañu organiser wu ku nekk koñ ba nga nekk quartier par quartier ñun ñoo bokk suñu Sénégal bu ñu bàyyi waa Pastef ne dañuy taal Sénégal état na def la ko war ci wàllu sécurité ñun ku ci nekk na nga aar sa quartier waxal dem waxi ji ak imam yi quartier bi wax également ak chef de quartier yi wax également ak suñu yaay yi ak suñu papa yi foofu laa yem gars yi ñu ñëw ci li nga xamante ne nii Cheikh Yérim Seck wax na ko ci livre am bi ma seetaan ko démb ci documentaire bi on a vu li mu bëgg a expliquer exemple bi mu joxe moom mooy Ousmane Sonko a toujours voulu gisante président Macky Sall yenn bojo yi duñu mës a gis président Macky Sall Ousmane Sonko ca la bokk te moo ko gën a mbokk ba muy politiqueul ba muy rampe nekk bi politique di rampe ba yéeg ba nekk président boobu usu bébé yow yaa ngi lijjanti ay mbirum ay mbirum lii yaa ngi lijjanti bii waa kay ngeen baal ma Ousmane Sonko nekkate dafa bëggoon nekk DG ARMP xam nga moom il est tellement opportuniste moom boppam rek dafa demoon pour boppam moom di raam
di daw di xiixat damaa bëgg a gis président Macky Sall jamono boobu gis nga ne Macky Sall moo doon sa président ngay daw di raam dama bëgg a gis sama président Macky Sall yow Ousmane Sonko mu ne ñett mun ta nekk ndax boobu ndekete moom ci boppam ma nga doon liñ mbët ay mbirum président Macky Sall ak soxnaam parce que wuyu la kooba la ma nga nekk impôt domaine di wut ay secret ay mbir pour fu mu leen keppee tey bu gisoon dara ci ñoom da leen koy chantage woo ay entourage am chantage leen ko pour ñu jox ko ci ceebal ko mu nekk directeur fenn wala feneen kooba la Ousmane Sonko wuyu la kooba la kacapaa la kon da doon jéem a wër di ut ay dossiers yu dëgër yu mu am ci président Macky Sall ak jabaram su ko defee nag moom mu mun a am ci poste ba mu bëgg di leen ko chantager far nag amul dara président Macky Sall nag tamit nañu waxante dëgg nag président da ngay am yenn information yi comme yëg na ko mu ne booy bii kii ku dangereux la mu faxas ko ndànk aw ma sa jot ba tey jii may wax ak yéen président Macky Sall doo toog ba mu tudd mbirum Ousmane Sonko parce qu'il te méprise lii rek sama commentaire bopp la lu jëntiw la ñu ne déetawaay ñu ne mbirum Tahibou Ndiaye déglu ngeen audio yooyu ñu fi tegoon Issa Sall ñu ne déetawaay muy dem ne encore di gisante président Macky Sall pour jéem a sauver Tahibou Ndiaye mi nga xam ne dañ koo jiñ ay milliards yu mu lokk mu war ko goqi mu ne day dem sauver ko te moo ñëw tey Ousmane Sonko mu sell mi nee na ñëpp dañu bon moom mooy ku baax day xeex corruption ay loxom dafa set moom ñi muy àndal politiciens yi muy àndal dañu war a changer Sénégal lépp loo xam ne corruption la ay guerre ak lu bon doom du ci dugg te mi ngi dem pour défendre Tahibou Ndiaye ndax moo ko doon ataayaal booyam la woon loolu nag am na ñu nekk biir Pastef xam nañ ko waaye dañoo bëgg enjoliver comme ni ko Yérim Seck waxee l'image de Ousmane Sonko jaay ko Sénégalais yi parce que partout dans le monde ce qui marche en ce moment loolu moo tax ba Trump da ñu éliroon ko dañoo bëgg une nouvelle race de politiciens dañoo anti-système c'est ça qui fait vendre moytul leen ma Ousmane Sonko Maître Dior Diagne nag Maître Dior Diagne mi nga xam ne moom nga doon kawtee pendant 2 ans xam nga parfois le gars il est tellement immature et en même temps c'est vrai il est futé il est dafa muus mais il est tellement immature parfois comme un grand gamin gâté pourri lu mu bëgg loolu mooy am parfois il fait des choses tellement idiotes di songu ñoo xam nañ ne ñii duñu maasam duñu màppandoom ay ponkal yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal ponkal yi nekk Sénégal la Ousmane Sonko dem di sóoru ji Maître Dior Diagne toog ci rukkam depuis 2 ans nga di ko attaqué ta racaille internet di ko attaqué mosoo ko dégg mu tontu leen mosul génn def interview mosul leen génn mu nekk ci observateur wala benn journal quotidien wax ca mu toog ko am continuer di liggéeyam am na nit ñi nga xamante ne nii tey boo leen xosiwee kenn dootul déggati comme yow yaa ngi ci teesante yaa ngi ci ay waxu détail tous les jours Ousmane Sonko ku ne sa bët bi suufa nga ci nga nekk ca da wax waaye kon nit jigéen en plus nga yore ko pendant 2 ans waxul ak yow tontuwu la loolu mooy wane ne cette femme elle a une forte personnalité cette femme am na ko am caractère la te surtout am na mentalité de fer mental de fer mais yow dof nga da ngay xabar-xabari rek ma bamtuwaat ko nit boo koy topp di ko wax yu mbir yu salte di acharné wu ci moom ak famiyam ndax jigéen la dafa yor njaboot yor ay doom wax ju salte bu ne ngeen teg ko ci deram faalewu leen deful interview deful dara pendant 2 at ça veut dire que kooku mental de fer la am kooku moo la gën a am caractère ëpp la personnalité yow fii la Cheikh Yérim Seck wax ne mbirum corniche bi ñëpp ñun suñu biir ñëpp xam nañ ko fii laa ko def sama live 2 ou 3 fois
ngay tëb di dal ne da ngay citation directe ba léegi oo naa Yérim Seck ana citation bi mënuma jotuguma dara ngay bluffé comme d'habitude may wax ñenn ñi naan ñu ngi koy défendre góor la ñun ñi kañ ku ci nekk mos nga def dara ci biir oto yi waaw ñun góor lañu yéen ak Ousmane Sonko du ngeen benn parce que Ousmane Sonko mooy laaj réew mi nit kuy laaj réew mi 17 millions de Sénégalais mënuñu nekk président du ñombeewul noonu président du n'importe qui mooy nekk président dañuy xool sa jaar-jaar loolu moo tax tey ci code électoral tey bu ñu la waree condamné bu fekkee ne condamné nañ la yow wala nga am lu tuuti lu na boo def munoo présenté wu munoo nekk président parce que du n'importe qui moo war a nekk président kon képp kuy toog sa plateau di wax ne man mii def naa ko keneen def na ko waaw ñun ñëpp def nañ ko yéen ak Sonko du ngeen benn Sonko moo laaj réew mi Sonko moo bëgg a dem toogi ji palais président dafa am noo war a mel am valeur yu war a nekk ci yow sa bopp bi fees nga nekk un vrai leader am qualité yu war a nekk ci yow te nekkul ci yow Sonko le costume est trop grand pour toi loolu la Yérim wax te muy dëgg te yow xam nga loolu te je l'ai toujours dit tu es un opportuniste un imposteur un opportuniste comme je l'ai dit égoïste cynique imposteur na ku ko teg ci réew ñu yàqu yaxeet et tu es violent nguur jara na la rey nit yow Ousmane Sonko maa ko wax bu la neexee nga porter ma plainte dama ci am lu leer ndax des filles allaient faire comme Adji Sarr nga menacer leen kenn mënu wax lépp doo xam lépp wax lépp ndax xeex bi ba tey pareeguñu dañ la koy toqal rek am na ñoo xamante ne naroon nañoo génn wax mais tu as menacé des gens et tu es prêt à tuer pour le pouvoir Ousmane Sonko man maa wax lii cet homme est dangereux pour ce pays gars yi nañ yem fii tey ma ne ko nañ yem fii tey tey bëggoon nañ am invité yu am solo mais comme meetingu xuuxalaate la te man dama bëgg am na ñoo xam te boo leen di invité foog ñëpp ñëw toog comme suñu dimanche bee passé ak Mame Mbaye Niang feedback bu extraordinaire maa ngi leen di remercier gars yi ils l'ont relayé partout vous m'avez appelé toute la semaine ngeen kontaan ci interview ak Mame Mbaye Niang bi moo tax tey damay bàyyi ba dimanche prochain dama xalaatoon ñaari invité kenn kii donc dafa ne ma bàyyi ba dimanche prochain mais keneen ki man maa insisté wul dama bëgg bàyyi ba dimanche yi di ñëw nga xamante ne dara xewul ñun ñëpp ñu toog képp ku may invité dama bëgg ñu waxtaan ci xam-xam ma jeexale ci benn mbir Cheikh Yérim Seck ci documentaire ba am na ku ma woone ma Cheikh Yérim Seck wax na ci yow et tout ma ne ko wax na ma ko avant affaire bi di génn et je l'assume li Cheikh Yérim Seck wax je l'assume et je le revendique mooy les attaques personnelles yi c'est uniquement contre Ousmane Sonko te yéen doy ngeen ma témoin combien de fois laa dugg ci live ma ne leen man sama mbubu femme de média journaliste dama ko teg ci tiroir bi man Maty la citoyenne maa génn jóg di xeex ak Ousmane Sonko ak waa Pastef ndax ci sama liggéeyukaay ci sama mbirum liggéey di def ay live comme ni ma doon defee ci plateau télé yi ma bëggoon def la même chose sur les réseaux sociaux di équilibrer fu ma jël Me El Hadji Diouf jël waa Pastef ngeen jóg songu ma di ma jéem a intimider bëgg a yàq sama vie bëgg ma détruire ku bëgg a wekk ku bëgg a dee wekk ko ma jóg sumi sama mbubu et je l'ai dit j'ai toujours été honnête avec vous Cheikh Yérim Seck nag xam naa loolu donc dafa la réeré mbir man maa génne maa ne Sénégal déglu leen ma Maty la journaliste Maty femme de média maa jël yére boobu simi ko teg ko jàkkaarloo ak Ousmane Sonko jàkkaarloo ak waa Pastef ñu may ree ñoom waa Pastef naan ma yow tu es comme de la poussière pour nous parce que même Macky Sall président Macky Sall sax mënaluñu dara waaw ñu yegg si ba fii tey nag ñu am toute une armée tey nag ñu ngi nekk à 2 pas de la victoire man je le revendique et je l'assume attaque personnelle contre Ousmane Sonko kenn mësuma gis ma attaqué kenn dans le cadre de mon métier depuis 2016 maa ngi def ay live dama jóge Sénégal ñëw mere président Macky Sall ak son entourage mësuma ko saaga vous êtes témoin ñoom Libaas Baas ñoo fi nekkoon ñoom Oumar Nabien Dia waa APR mësuma wax lu ñaaw ci président Macky Sall maa ngi wax ci mbirum passeport ci immigré yi maa ngi dem Allemagne di wax ci mbirum problème mu immigré yi di ko soññu également état bu Sénégal maa ngi wax ci éducation
Là, on traitait de l'information, mais jamais ay attaque personnelle. Attaque personnelle, bi ma commencé, c'est en 2021, quand ils m'ont attaqué, quand ils ont voulu xeex ak man, créer benn agression physique contre ma personne. Bay liggéey mu ñu yàqal ma sama liggéey pour ñu dàq ma mu am fu sori fu ñu yegg ak man nit laa ma jóg jàkkaarloo ak ñoom ne Ousmane Sonko damay xeex ak yow kon attaque personnelle yi Sir Yérim Seck di wax il a raison et je l'assume et je le revendique suñu paree nag ci xeex bi et ma dellu ca sa la ma xamoon dellu samay reportage maak immigré yi nawoon fawoon waaye balaa boobu du ma def comme yenn journalistes yi sénégalais yi comme waa Walfadjri nga xam ne ils sont hypocrites ils sont pour Pastef télévision pour Pastef la télévision pour Ousmane Sonko ñuy ñëw ne di gëmal askan bi ne ñoom ay journalistes lañu dañ fi nekkal askan bi alors que c'est faux man je l'assume damay xeex ak Ousmane Sonko et c'est Matifal la citoyenne qui se bat jàmm ak jàmm sama gars yi à dimanche